asalaamaaleykum ñun ñoo ngi nuyoo rek ñun waa Massalikul Jinaan di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool di ànd ak wér di ko ñaanal Cheikh Jëmb Fall noonu lañ koy ñaanal nag suñu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay ndax lii lépp moom la ñun nag jàmbaari Massalikul Jinaan yaa ngi nii nag léegi nag suñu jëwriñ Adja Gamou Diop nga nee toog nag tubaarkàlla jàmbaari murid ak jàmbaar taalibe yi nag dara manqué wul tubaarkàlla fii boo ñëwee nañ fi toog lu mat fanweeri mbana tubaarkàlla dara du manqué xar yaa ngi fi nag yaa ngi fi dara manqué wul ñi ñaan yàlla daal koo gi daal niñ ko duggee bisimilahi rahmaani rahim yàlla nañ ko eggaleeg alhamdulilahi rabi alamina ànd koog suñu jëwriñ nag Adja Gamou Diop mu ànd koog nag jàmbaari Massalikul Jinaan soxna yi nag ñu ngi nii toog bu ñu xëyee 6 heures du matin la ñuy jógee suñu kër yi bala ñoo ñibbi 3 heures du matin la ñuy ñibbi ñëpp ngi sëñ Touba rek bëgg sëñ Touba fonk sëñ Touba te yaakaar ko te gëm ko yàlla nañ ci yàlla defal jàmm yàlla may ñu ndam te yàlla bàyyi ñoog suñu jëwriñ nag Adja Gamou Diop nag kontaan nañu sant nañu suñu dara manqué wul fonk nañu faale nañu respecté nañu Alaaji Mbàkke yi fay daal yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak ñun ñii ñëpp nag ak mbooloo mépp jullit ñun daal suñu xol sedd na daal ndax benn rek la murit bëgg benn la sëñ Muntaxa bëgg nee na nañu bernde nañu jàng xasaayid yi nañu wàcce kaamil yi yëpp ñu ngi ci dara manqué wul ñaan yàlla daal Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ndax borom mooy borom mbégte mi tubaarkàlla te mbégteem mooy mbégteem àddina rawat na ñun waa Sénégal ñu ngi koy ñaan daal jërëjëf suñu xol sedd na te li ñuy wax tamit tubaarkàlla dépasse yi doy na dara manqué wul ndax bañ nee nañu teg Massalikul Jinaan rek la Alaaji Mbàkke yi fay ñëw jàmbaari jigéen ñi jàmbaari góor ñëpp taxawul kenn ku ne di indi dara manqué wul ceeb yaa ngi fi suukar saa ngi fi diwlin yaa ngi fi meew dara manqué wul kon ñi ngi ñaan yàlla daal koor gi daal koor gu ñu mas a koor ci àddina yàlla na koor gi dàq te ñu teewe ko at yu baree bari te mbas mii ci réew mi yàlla na ko fi yàlla jëlee yàlla na ko fi yàlla jëlee barke sëñ Touba Mbàkke mi yaakaar barke sëñ Muntaxa Mbàkke ndax sëñ Muntaxa Mbàkke kat tubaarkàlla nag li ma wax ci mbas mi rek ñun murid suñu xol dafa sedd suñu xol sedd na suñu xel dal na mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg jërëjëf kontaan nañu sant yàlla rek jërëjëf. Bismillahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi tudd Ajaratu Fama Lo nekk jëwriñ fii ci Massalikul Jinaan ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul bu baax a baax ndax ren ku gis ni mu demee nii moo jox ndigal li Alaaji Mbàkke Fay ci koor gi ñu war a defar ndogu yi di ko joxe comme ni mu ko defee Touba xam nga ni daaw Covid bi moo tax ba sëriñ bi joxewul ndigal pour ñu taxawu koor gi ren nag la joxe ndigal jox ko Alaaji Mbàkke Fay moo tax mu woote Massalikul Jinaan gépp bépp murit bépp jullit ñu ñëw fii di fi ndogoo si gis nga ni mobilisation bi daayira yi def daayira yaa ngi ñëw di indi seen participation nit ñaa ngi togg di indi nit ñaa ngi togg di indi gis nga fii ñu nekk sax ñu ngi toog ak suñu jëwriñ Ajaratu Gamou Diop ñu ngi nii ak mobilisation yi ñuy def ci daayira yi membre yi ñoom ñëpp ñu ngi fii kon Covid bi tax na ba ñun bon jël nañu suñuy mesures daal takk nañu suñuy masque ñu ngi respecter les mesures barrières waaw kon ñu ngi sant ñëpp di wax ñëpp rek nañu ñëw di ndogoo si Massalikul Jinaan mais avec des mesures de barrière waaw di sant Alaaji Mbàkke Fay bu baax waaw ndax jël na xaalis bu bari dugal ko ci ndogu yi saa ñu xëy nañ togg ay ndogu góor ñaa ngi boo duggee ci biir jàkka yi gis nga ni ñuy defee kii organisation bi ni mu correcté comme ni ko sëñ Muntaxa bëggee nan lañ koy defee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. lu ñu war a def ñu def ko moom lu ko war di siyaar bu baax nag sëñ Muntaxa Mbàkke Alaaji Mbàkke yu lu ko war def na ko ay millions la génne yu dul jeex
def ko ci koor gi ñun ñi di ay jigéenam nag ñëw toog fii di ko wéttali ak di recevoir xéewal yi lu ñu mën nag ki sunu ay doole ñu fës ko ñu def ko jàppale Alaaji Mbàkke yi kon maa ngi lay ñaanal di la sant di la gërëm tàmbali nañ ci bisimilah rahmaani rahim yal nañu eggaleeg alhamdulilahi rabil alamin jërëjëf Serigne Touba yal nañu dem koorub déwén. Jaratu Awa Diop Baye Fall maam Jaaratu Laay maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm Masaalikul Jinaan nag tabarkàlla macha allah tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi rek ah lépp lu fi waay def sa bopp nga ko defal koor gi nag woo nañu ñëpp ci ndogu yi ku ne na nga ci dugal sa loxo ku ñëw di nga ndogu ba tabarkàlla ah ndax li nga xam ne moom la sëñ bi santaane mooy berndeel leen miskin yi berndeel ñëpp képp koo xam ne rek teew nga fi na sa xol sedd nga door a dem bernde yaa ngi nii ndogu yaa ngi nii tabarkàlla macha allah lépp doy na kon nag ñu ngi ñaan ci yàlla ak yonent bu tedd bi yal nañu àggalee suñu sago ci barke yonent bu tedd bi sallallahu taala wa sallam. commencé ak bisimilah a yàggale ko alhamdulilah rabbil alamin barke maam Cheikh Ibra Fall te fas yéene def rek dogu dabe rek ci ndap yi waaw jéem a doon taalibe rek gën a dolli suñu taalibe rek lu gën a kawe suñu jot waaw gën a macha allah yal na yàlla dolli sutura. waaw wax nañ ko di sant nekk muritu Baay Faal rek di taalibe sëñ Touba rek di liggéeyal sëñ Touba rek ndax ñoo ngi jumaa ji dara jeexul ndogul yaa ngi fi berne baa ngi fi lépp a doy ci dara jeex Xaadim Rasuul kontaan